lu doy waar Sonko ku ko nañ ko bàyyi. waaw. Sonko bàyyi. nañ bàyyi coowal Sonko li ci suuf teg ko ci suuf. moo gën loolu moom lu ko waral. dafa am ñoo xam ne dañoo am. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil ambiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaara ak kenn ku nekk fi ñuy seetaane ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara tey nag ñu di leen présenté waat benn émission boo xam ne ci seen site bi di Jàllale TV tey nag ñu ciy dalal borom xam-xam bu mag boo xamante ni kenn du ko présenté waat ci réew mi muy Serigne Cheikh Bara Niane borom def gis kon sëriñ bi ñi ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo ak askan wi. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim la hawla wala quwwata illa billahi alil asim man jaa bil hasanati falahu hasru amsaliha ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen nuyoo bu sell di nuyoo bu lislaam di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Basiru sëñ Mbaye Sy Mansour ak mboolem tariix yi nekk Sénégal yëpp di nuyu képp koo xam ne yaa ngi siifur foo ma di nekk ci àdduna bi lu mu jege-jege ak lu mu sori di leen nuyu waa site bi di Jàllale TV di fas kóllëre gi sama diggante yéen mu yàgg lool di leen sant di leen gërëm du ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne wax nañ ko fi ci xam-xam nit ñi mën cee jariñu ci darajey Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bismillahi rahmaani rahim. waaw kon sëriñ bi mu mel ne nuyoo bi am na solo lool gannaaw loolu nag dañuy jublu ci li nga xamante ni moo di liggéey bi muy waxtaane li nga xamante ni mooy xam-xam ak njariñam tey nag ñu fekk si la ci yow nga nekk suñu gan li nga xamante ni moom lañ leen njëkk a laaj sëriñ bi mooy lu jëm ci wàllum seet parce que gën nañu xam nañ ne seet mel na ne lu islaam nangu la te dafay yàgg lool. ndax gis nañ lu mel ne yonent Yàlla Idrissa alayhi salaam nga xam ne seet gi ko suñ borom joxoon mu di ilmu ramli nga xam ne seet gu doy waar la tey nag moom lañ ñëwoon bëgg cee waxtaan ak yow ak yan xeeti façon seet moo am ak yow ci nan ngay seetee kon sëriñ bi loolu nga bëggoon ñu leeral ñu ko. alhamdulilah waaw yonent Yàlla Idriss alayhi salaam mooy xilmu nujuum xam-xamu biddiw ndax ramlu ci nga mën a xoolee nit ki biddiwam mën a xool nit ki ak dundam. mën a xool nit ki ay jafe-jafeem mën a xool nit ki wala wërsëgam mën a xool nit ki bu dee war rab la wala liggéey wala kort wala lépp loo xam ne lu tagga témbali ci nit ki rek ramlu moo ko mën a génne ramlu nag dafa am fukk buntu ak juróom benn ñun alhamdulilahi rabbil alamin képp koo xam ne xool nañ ne ci seetu ramlu gi lépp lu na ci wax moom mooy jàppal ne mooy li nga xamee ne mooy sëg dund ndax mbir la moo xam ne baraana ñu koy wax mën nañ ko bañ a maîtriser ramlu bala nga koy xam dëgg man ngaa jël exemple turu Muudu Njaay miim ga nga xadat ko xam nga xam-xama xadat da nga ko war a xam bala ngay xam ramlu Muudu Njaay miim ga day taxaw 40 waaw ga taxaw 6 xa ga taxaw 8 alif ga taxaw 1 yagi taxaw 10 nga wàccee ko boole kooku limu kun mooy 70 nga boole ko limu allahu mooy taxaw 66 nga boole ko bismillahi rahmaani rahim mooy taxaw 787 nga tëggal ko xaatim teg ko ne sewet gi jël ay tomb di tomb yooyu ramlo am mooy falama tabayna lahu qaala ahlamu anna allah ala kulli shay'in qadirun fala ramlu jóge secret boobu loolu dañ koy gàttal ndax écran moom xam-xam doo mën a tas lépp ndax ginnaaw ba tuddee secret kon secret boo leeral la lépp nekk du secret même xam-xam boobu daal ci gàttal képp koo xam ne xool na la ci sa mbir mën nañ laa wax loo xam ne mosoo ko dégg ci kàttanu yàlla nag ndax lépp loo gis ci àdduna rek ci kàttanu yàlla lay doxee waaw kon sëriñ bi mu mel ne kon tomb boobu leer na waaye nag dañoo bëggoon nga leeral ñu seet yi parce que mel na ne ramli kon ni nga ko waxee nii mel na ne kon lu bari ci nit ñi réera lañ ko léegi dañoo bëggoon nga leeral ñu maam seetu ramli googu ak yeneen seet yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy def ban différence la am ak ban moo ci gën a wóor tamit. waaw wuute nañ xam nga seet ramlu bi lu wér a wér la lu am la. bari na ñoo xam dañuy seet ci ndox. am ñu seet ci suuf am ñu seet ci këyit. am ñoo xam dañuy teg yeneen seet
te alxuraan sax am nañu ci seetee te ubbi kaamil bi xool aaya bi man am na lu mat ñetti seet yoo xam ne dama koy faral di xoole ñetti seet yoo xam ne dama koy faral di seetal nit ki ndax kër gi nit ñi ak mbooloo mi mooy tax duñu man di li ci ëpp di fanaanoo nit ki parfois nag nit woote ñu ne ko nan la xaaral bu fekkee liggéey bu rëy la ñu wax liggéey bu rëy lu waaw moom faaw ñu les xaar ko duñ ko seet dañ koy fanaanoo nga xam ne moom kas la ñuy jël fanaanoo ko bu fekkente ne nag ay wàllum damaa tëju ay wàllum damaa umu ay wàllu sama jabar dafa dem ay wàllu sama yaram bi ban feebar la yooyu moom du dara loolu moom dañ koy seet génne la sarax yu ndaw ay gur ak sondeel ak yu mel ne génne la sarax yu ndaw ci kàttanu yàlla nga saraxe ko wér ñu jox la sangat yi nga wér ndax sama seet man day génnee sarax yi génnee ñaan gi da nga seet ni ki mën a nañ ko bindal secret yaasin wala nañ ko bindal secret waradda wala nañ ko bindal secret foog bu xitali si kafara ab lim nangam man sama seet noonu lay génnee sama seet ci seet gi ci la sax ñaan di génnee ci biir seet gi ci la sax ñaan gi di génnee ma wax la ko ci biir seet gi la ñaan gi di génne ñaan gi di génnee bu fekkente ni waruñu laa ñaanal tamit ci biir seet gi dañ leen ñu ne waroo koo ñaanal sarax bi la war a génnee aajoom faju am na ñoo xam dama leen di seetal sax te ñaan gi du génn sarax rek mooy génn ma wax leen ko seen aajo faju waaw loolu la askan wi yéen a dégg li nga xam ne kon mooy loolu muy wax joo xam ne yéen ñëpp yéen a ko dégg noo léegi nag nit ki bu fekkee ne da nga koo seetal gis na maam rab moo ko jàpp maam ci yan pexe ngay jaar ak moom ba man koo tàqaleeg rab boobu ndax loolu dana jafe wala du jafe waaw xam nga rab ñu ko orof di ko tuddee rab ñu naan ruuxaaniya rab walaay kenn fii ay ruuxaaniya ruuxaan di rab nekk na mbir moo xam ne dañ koy lijjanti ci nit ki juróom-ñaari fan nga sangook mu deñ rab ci xob limon la am lu ñu ciy bind dëbb ko ba mu mokk boole ko li ñu koy boole secret bi dañ koy boole qul uhiya ilayya annahu istamaa nafaru min al jinni fa xaalu inna samihna qur'ana hajaban yahdi ila rusdi fa amna bihi wala nusrika bi rabbina ahadan wa annahu kaana yaqulu safihuna ala lay sattatan foofu lañ yem bind ko limu 66 limu allahu lañ koy bind buñ ko boole li ñu koy boole pare jox la ko mbooleem rab bu nekkoon ci yow di la yàqal lu bon day deñ fa saasa boo di daan rab day deñ bu rab téye nga sëy day deñ boo ko sangoo am jëkkër bu rab téye nga am jabar boo ko sangoo dañ bu dee da ngaa néew kàttan rab jàpp ko boo ko sangoo dañ bu dee rab daa nekk sa yaram di dox sa yaram bi nga xam ne nga sant fii dox day deñ bu dee da ngaa génn sa yaram di tàng rab a ko def day deñ mbooleem loo xam ne rab da lay yàqal rek boo ko jëfandikoo day deñ moom boobu maam ak rab bi maam lu mu yàgg-yàgg ci nit ki ak lu mu soxor bu fekkonte ne laa dugg bi nga am 5 ans nga dem ba am 50 ans mu la yàqal boo ko jëfandikoo mu deñ waaw sëñ bi loolu yéeme na di waaw kon mbokk yi yéen a déggandoo loolu bu baax lu jafe dindi te sëriñ bi moom man ci lu baree bari gaaw ci lool kon ngeen bàyyi xel bu baax li mu ci wax baax léegi ñaareel bi dañ lay laaj maam ci loo xam ne dafa dem ci wàllum cat maam cat lan moo koy teg doomu aadama bi ak su fekkee ne doomu aadama bi am na ko tamit ci yan condition nga koy dindee ndax dindi bi tamit day yàgg wala du yàgg ak cat lan la mën a yàqal nit ki waa xam nga wakon mahishan lana min sarr si hasadin ma sarr famin wa sarr xayn yàllaahu wa sarr sehrin wa sarr xalq insihuma ma jinnihi wa sarr summa yàllaahu suñ tuwaa dafa ñaan yàlla musama ci bët ak làmmiñ ak loom cat lu amam la aw ko maa xaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam yéen sallallahu dafa wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne sama xeet wi bu dee ñett lan ñaari xeet yi yëpp bët ak làmmiñ moo dugal ci biir bàmmeel kon cat lu am la yonent bi farneel la moo tax yàlla wax ci alxuraan ne ñaan leen ma may leen adduhooni astajib lakum adduhaahu silaahul mu'min kon lu ñu war a ñaan suñu borom la di mucc yàlla musal ci cat cat li ci gën a gaaw 49 yakkaa am na lu ma ciy liggéey boo ko liggéeyee ba pare nga boole ko 49 déggu sump 49 waaw am lu ma ko tëggal ko xaatim mu salas def ci turu nit ki ci digg bi bu ko sangoo day dañ ba set wicc cat gi bu fekk ak lu mu yàgg ci nit ki bu fekkente ne moom ci jëm boppam da koy faral yàqal bu duggee ci këyit du sotti du mën a am këyit cat jàpp ko kër gu du taxaw bu tabaxee kër gi du àgg soxna su mu am di am moom problème lu mu lijjanti
feeg sonn ci du sotti am na ñoo xam ne lu ñuy lijjanti faaw ñu sonn ci mu soog a sotti mais buñ toogee rek du sotti. dëgg la. loolu lépp ci mbiri biddiw bi la. ndax baraa na ñoo xam dañ naa dama am cat fekk du cat dañ leen di liggéey. am na ñoo xam du liggéey dañ leen di korte. am na ñoo xam du korte rab la. waaye lenn lu ci nekk rek base ba mooy ca seet ga. lenn lu ci nekk base ba mooy ca seet ga. ca seet ga ci nga ma xew ne ko lii moo la dal lii moo la dal moo tax nit ki man boo ma wooyee. li may gën a nag nga wax ma sa soxla directement. man soo ma wooyee. ndax boo ma waxee sa soxla directement. ci laay toog. waaw xool. sa mbir. damay xoolee sa mbir mooy. damay xool léegi ma wax bu jëree seet ma seet ko bu jotut seet nag jotut xool ndax am na ci ñaan yoo xam ne jotut xool. moom da ngay ñëw ma def li may def jox la ko mu sotti. waaw am na ñaan yoo xam ne jotut seet. ndax lépp ci boo xamee xam-xam xilmu nujuum xam-xamu biddiw boo xasee ba xam. amul lenn lu ma tënk ci àdduna bi lu la jaaxal. xam-xamu biddiw. nga xam ne nit ki boo waxee bu ñëwee wax la soxlaam rek. waaw directement da ngay xam fi ngay jaar. directement da ngay xam fi nga war a jaar ak moom. moo tax cat daal. secret yi ñu ci yor bari na lool mais dañuy wax li nga xamee ne. nit ki moom. la mën a dégg ak fi ñu ci mën a yem. ndax nit ñi bokkuñu biddiw yi. nit ki mën na am cat. kii am cat kii am cat mais kenn ku ci nekk doo ko bokk ak moom da ngay doo bokk la nga jox sa morom. te duñ bokk ñetti nit mën nañoo bopp bi métti mais bu ñu demee hôpital. kii mën nañu ko jox ne waa kinin kii ñu jox paracétamol kii ñu jox Efferalgan. kon ñetti nit mën nañoo. benn feebar cat mën na laa jàpp te doo bokk looy leen di jox. déedéet parce que tax doo bokk. ki tudd Muudu Njaay rawaanam day nekk mën naa nekk ndox. kee tudd Xaadim Jóob mën naa rawaanam nekk suuf. kee tudd njaga nangam rawaanam mën naa nekk sawara kenn ku ci daa am loo ko war a jox moo tax nga gis ñoo xam damaa ñaan ba sonn sottiwul parce que. xam-xam xilmu nujuum faaw sëriñ bi xam ko. biddiw. am na sëriñ soo xam ne mën nañoo ñaan. mais xam-xamu biddiw lañ xamul. moom lañ xamul. waaw nit ki bala nga koy ñaanal biddiwam dafa war di yéeg. nga xam ne biddiwam yéeg na heure bii. balaa na ñoo xam dañ naan la man su tamit si maasee damay feebar. wala su tamit si maasee sama yaram day tàng. wala man guddi bu guddi su ma yeewoo sama yaram day dis dafa mel ne dañ ma doon dóor ay cours da nga koy dégg. wala ñun su ma yeewoo sama yaram day dis gan mais su ma sangoo toog tuur mu bàyyi. kenn ku ci nekk ak mbiram la. am ñoom rab si seen tànk yi lay jaar seen suuf tànk yi. fi ne balaa na ñoo xam ne bu seddaay bi jotee. waaw ci lañu ëppee ay rab tàngoor bi. seddaay bu bari fii day joxe rab. seddaay bu bari day joxe rab waaw dëkk bu la gën a sedd moo la ëpp ay rab. dëkk bu la gën a sedd moo la ëpp ay rab fi ne nii. te nit ñu bari xamul loolu dëkk bu la gën a sedd moo la ëpp ay rab. xam-xamu biddiw boobu faaw nit ki xam ko soo ko mën a xam li muy jëflante ak nit ki mooy base bi ba tey. foofu mooy base bi ba tey. loolu moom bu ko sëriñ bi xamul du mën a jëflante ak nit ki. du mën a jëflante nit ki. moo war a parce que am na ñoo xam ne da ngay amee cat mais da ngay ñëw rek ñu lay jox ay sunguf. déedéet wala di bind di la jox. man am naa sunguf soo xam ne bu ko nit sangoo sunguf bu simple la. bu ko nit sangoo juróom-ñaari fa rab bi dañ. ak rab bi lu mu yàgg ci nit ki day def. waaw mais du ma ko jox ñëpp. parce que kenn ku ci nekk ak la nga ko war a jox. am na ñoo xam ne bu seen exemple bu seen rab nekkee ci ndox. waaw am rab boo xam ne da leen yàqal. waaw léegi ba nekk ci ndox moom baax na mooy faral ngay toog di sentir na fa nga war a dem baaxul. waaw toog di gént. li nga war a gis am na ñoo xam lu ñu gént dañ koy gis. léegi kooku bu fekkee rawaanam dafa nekk ci ndox am na noo koy liggéey ci wayn sarakallahu nasran xasisan. boole ko was fa soor. waaw bind ko ba pare. wa saabixuuna ulaayikal muxarrabuuna nga bind ko. waaw wa jaxalnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynaahum fahum laa yubsiruuna nga bind ko. am loo ko jox jëfandikoo ko mu dañ. ci saasa day dañ ci saasa day dañ. est-ce que te kenn ku ci nekk doo bokk ak la nga jox sa morom. sëriñ du loolu du question nga teg benn garab kii damaa am rab nga yëkkati joxe damaa am rab nga yëkkati joxe déedéet. loolu du affaire bi. ñenn sëriñ si koy def dañ ko bàyyi moo waral bari client yoo xam dañuy ñaanlu dañuy ñëw fii ne ma sëñ bi damaa wër fu ne mais bu mu ñëw ci laaj résultat ma ne leen résultat ci loxo yàlla la nekk. résultat ci loxo yàlla la nekk mais nag xam nañ alhamdulilah rabbil alamin te ñi ngi sant yàlla. ndax képp ku ñu jëflantee di nga dem ba kontaan di nga dem ba gis sa bopp loolu rek moo ci am solo. sëriñ bi mu mel na kon li nga wax leer na kon mbokk yi ñu seetaan yéen a ko déggandoo ni mu waxee ne noonu lay fajee rab wala cat ak ni ko sëriñ si fajee kon am na wuute bu baax a baax parce que gis nañ nit ñi nga xam ne day ñëw fii di faju yooyu ñu ngi ciy am tawféex bu baax a baax a baax kon ni mu ko waxee ngeen déggee ko noonu mais bu fekkee ne ki nga xam ne dañ koo liggéey boole ko ak rab moom rab tëbu tëb topp ko mais nit a ko liggéey boole ko rab boo xam ne daf ko yàqal liggéey boobu ndax mën nga koo dindi ba tàqale kook rab bi ak liggéey bi fu mu mën di nekk moo xam buñ suul la
wala kuñ def ay xaatim la wala kuñ jàpp ci kurus liggéey ko ndax yow loolu da nga ko mën a dindi. waaw bu fekkente ne ko xam dañu ko jàpp ci xam-xam bu leer mooy an nuuraan yu xam-xamu alxuraan ci kurus am na nu ñu koy dindee ab secret la yoon la mais jurul wax ndax dina di leeral tuuti nag dañ koy liggéey ci warada waradallahu lisani kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu min xitaala wa kaana la xawiyan xasisan ci lañ koy liggéeyee mu toj liggéey bi daal toj bu fekkee ko xam dañ koo fas wala njabar gu bon wala xam-xam bu ñuul wala lu mel noonu da nga ma wutal cin lu bees cin loo xam ne kenn mësu see togg ak yeneen moo wax nag nga wut ko nga sangoo ko ñetti fan bu dee kun fas la wala kun yeew la wala kun xombe la wala kun def xam-xam bu bon la bu ñuul boo koy sangoo muy tekkee ko ci bis bi maam liggéey bi lu mu yàgg-yàgg ak lu mu garaaw bu fekkee liggéey bi dafa def 50 ans day dem ci bis bi bu dee luñ suul la naa yebal ay xorondoom yoo xam dañuy dem sulli ko sëñ bi fi mu ne loolu bari na ci dëkk bi de ay xorondoom yoo xam dañ koy sulli te buñ ko sullee mën naa la ko wan ak foo ma nekk ci àdduna bi nag léegi ñi nga xam ne liggéey dañ koy suul ci ay armeel ak ay bàmmeel nag ay xorondoom bi koy sulli ñooy sulli liggéey bi secret la ay xorondoom ci boppam ñoo koy sulli secret bu garaaw maam xorondoom yi ñooy sulli liggéey bi kon mu mel ne tontu bi ci wàllum liggéey leer na naa ñi léegi ñu àgg ci beneen question maanaam nit koo xam ne dafa tëju mënta am dara am na ñoo xam ne dañuy jàng ba sonn am ay kayit fu ñu dem déposé kenn du leen jël fu ñu yaakaar tamit seen yaakaar tas mënuñoo am dara ndax nit ki nga xam ne dafa tëju mën nga koo tijji ba li mu bëgg lépp mu am ko ay mbiram di dox tëjum ba tey am na ñoo xam ne duñ leen ñaanal sarax lañ leen di géndaloo ay juróom-ñaari sondeel 28 kilo mburu 19 kilo guro buñ la ko waxee nga sarax ko ubbeeku am na ñoo xam ne gerte xott gii laa leen ubbee seen gerte xott maam yow doo ko jox benn sangat da nga koy bu dee ubbeeku mu tijjee ko am na ñoo xam ne laa wax du ñëpp de am na ñoo xam ne gerte yoo xam ne dafa am ñetti doom gerte yoo am ñetti doom waaw nga may andil am na lu ma ci def ci côté doom yi su ma ko defee pare jox la ko loolu képp ko jëfandikoo macha allah ci wàllum wërsëg loolu moom ko def rek maam da ngay tijjee ko ubbeeku maam du aaja nga koy jox ay sangat muy sangu déedéet fu kenn du ma la jox nga sangu jëmale fu kenn xamul déedéet déedéet sëñ bi loolu doy na waar di loolu secret la xam nga secret dafa ndaw xam nga inna laaha laa yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim yàlla dafa wax ne du ma ñëw di leen soppi yéen a xool li war a soppi ngeen soppi ko chaque chose en son temps jamono ji dem na ba léegi mbir moo gis rek am na lu ko gën a rapide sul xel mi xalimin dëgg la xam-xam boo gis am na xam-xam bu ko gën a féete kaw am na ci ñoo xam ne dañuy bala ñu ñaali mu jàpp dañuy dugg xalwa ñeent fukki guddi mu soog am man la nit ñi duggee ñeent fukki guddi mën naa koo def ci 2 heures de temps ci 2 heures de temps sëñ bi loolu doy na waar di sul kas fil waaw du neex a wax ndax wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallahu sul fadlil xasim wallaahi dëgg la yàlla mooy xool li ko soob mu def ko ci nit mooy ngëneel ci yàlla lay jógee jóge ci kenn ku dul yàlla parce que dafa am loo xam ne taxsis la ñoo jagleeg yàlla taxsis dëgg la waaw mu mel ne kon question boobu leer na nañ te askan wi dégg nañ ko bu baax a baax ñu ñëwaat ci beneen question boo xam ne gis nañu ci jamono ji dafa xew lool sëriñ bu nekk mi ngi koy defar yow nag ñu gis la nga ciy defar yoo xam ne mel na ne wuute na ak yi sëriñ yi defal muy lu jëm ci wàllum jaaro yi ngay defar yow nit ki bu ko takkee lan la mën a def ci moom ndax tamit est-ce que jaaro nit mën na koo takk rek ay mbiram yëkkatiku ba pare suñ borom di ko musal loolu ndax lu am la wala déedéet ak lan mooy cosaanul jaaro tamit yént yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam jaaro ba mu ko takkee bari na lu ko xamal lool dem ba ñanaaw yi di naaw mu koy xam wërsëg wi di ñëw adduna bépp mu téye ko Suleymaan wërsëg dañuy defar boobu muy xaatimu Suleymaan dañ koy def am na ci beneen boo xam ne du xaatimu sama yéntu sensé bi naan takk mooy jaaro nubboo xaatimu nubboo nubboo fi ne doo dégg benn sëriñ wax ndax dañ koo xamul sax ñu jàpp bokk astaghfirullah mën naa am ñu ko xam mais ñu ko bari duñ ko wax ndax xamuñu ko bokk damay jàpp loolu ndax ñu ko loo xam muy lu baax da nga ko war a génne ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa hadis dëgg la dañ koy liggéey ba tey dañuy jël ay per bu ne nit ku ne ak peram nit du ñëw damaa bëgg jaaro rek nga defal ko jaaro jox ko déedéet dafa am per yoo xam ne day composé ak nit ki am na jaaro yoo xam ne boo ko takkee da nga tëju
ay jaar yoo xam ne boo takkee da ngay tëju. am na ci jaaro yoo xam ne ku ko takk tëju. ah ndax correspondé wul ak sa rawaan bi. bu sa rawaan ñeent rawaan moo war a nekk ci moom. ñeent rawaan yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi. ndox la suuf safara ngelaw. ndox suuf safara ngelaw léegi bu fekkee ne sa rawaan dafa nekk safara. nga takk jaaro bu ñuul da ngay tëju. jaaro boo xam ne per bu ñuul la. nga takk jaaro boo xam ne per bu ñuul la. waaw da ngay tëju. bu fekkente ne sa rawaan ndox la nga takk jaaro boo xam ne bu xonq la da ngay tëju. jaaro bu weex nga war takk per bu weex. ah kon jaaro per yi daal da ci. per yi da ciy suyee et puis bis yi da ciy suyee bis bi nga ko war a defar ak ni ngay chargé jaaro bu pare da ngaa war a dem sa géej jël suufu géej def ko ci pot jël jaaro bi def jox ndam sam-sam def ci lem def ci xorom werdu ko ça n'est pas ci la ngay werdu nag turu nit ka bu dee tuddee Modou Ndiaye wala nga tudd exemple Ablaye Diop. nga xaadaat ko wàccee ko werdu ko turu rawaan bi du ma wax turu rawaan bi nag ndax tele la ñuy waxee. dëgg la nga wax werdu ko pare di ko ci li pendant juróom-ñaari fan. waaw suul ko juróom-ñaari fan sulli ko jox ko ni mu sarse wu day am doole nga xam ne boo ko takkee. kon jaaro daal nii nga waxee noonu lañ koy liggéey. nii lañ koy liggéey jaaro bisuteer bi jënd def ci dara. déedéet dem ci bisuteer bi jënd def ci dara léegi loolu jaaro man d'accord ma lu mën naa nekk jaaro ci ñeen waaye man loolu du sama xam-xam. per bu ne day communiquer ak nit ki. rawaan bi noonu la ñuy liggéey jaaro am na boo xam ne bayra la. boo ko takkee jaaro boo xam ne bayra lay doon. bayra jigéen la boo ko takkee ku la xool bëgg la. mais jaaro bi ngay takk nii di la bëgg. ku la xool bëgg la al mahabba ak mawadda wa rahma bëgg la pare yërmande la. am na ci boo xam ne boo ko takkee lu war a dal sa kaw day dal ci jaaro bi kaaraange la. maanaam jaaro boo xam ne boo ko takkee daf lay aar. da lay aar am boo xam ne boo ko takkee rab du la jege fenn ak jinne ju bon. jinne ju bon du la dugg foo taxaw jinne ju bon daaw. waaw. sëñ bi jaaro bi moom doy na waar. am na ci boo xam ne boo ko takkee doo tàggoo xaalis da ngay mos rawatina ñiy liggéey ngay joxante loxo yi di nuyoo di nuyu. koo jox loxo rek yàlla day def cofeel ci moom ba mu bëgg a yëkkat alalam di la jox moom yow. est-ce que ci jaare boobu. léegi maam comme ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. ay këyit di leen jafe wala ñu fay tumuranke duñu am liggéey ak yooyu ndax boo leen yónnee woon jaaro yi tey ñu jot ci problème ñu nekk foofu danañ ci génn. non këyit yi am naa ci jaaro boo xam ne spécial pour këyit la. pour këyit dafa am ay façon jaaro yi am na ci boo xam ne spécial pour këyit la. loo xam ne loolu moo ko tax a jug am na ñoo xam duñu mën a sangu. waaw duñ ko mën. duñu mën a takk. ñooñu da nga obligé defal ko jaaro jox leen ko di leen ko werdal ndax jaaro day ànd ak werdu de du ko ngay takk jaaro dina tekk de. doo jël jaaro beeg jox ko mu takk dem. day ànd ak werdu sa guddi nga koy werdal rawaan bi di xabtalu di jug di def nii kaka takk yëg ne takk na ko mais yaa quelque chose. mais jaaro takk ko nii looy xamee am na résultat. waaw loolu da nga koy takk yëg na takk sama jaaro boo ko takkee benn fan balaa benn tey ngay ne takk nga jaaro nga yëg ne yow am na lu nekk sa yaram loo xam ne bokku ci woon. ci même jour bi ci même jour bi. sëñ bi loolu doy na waar kon mu mel ne question boobu leer na nañ sëñ bi ndax da ngay yëngatu ci wàllum faj. faj nag moom yi ci ëpp sama gone yi ñoo koy def. comme faj bu ñu ko waxee am na yoo xam ne maa koy faj. mais am na yoo xam ne comme ndoxum siti ay hémorroïde wala hémorroïde dafa tële. wala tële moom parfois maa joxe garab gi man maa joxe garab gi. garab gu efficace mi ngi tële bi mu tële dafa yàgg ci moom mënta kiiw ak yooyu. waaw loolu moom man maa joxe garab gi mais bu dee ndoxum siti ak hémorroïde bi ak ak xeet yu mel noonu rek ak bëri lëndëm ak ay tànk yu mett ak yooyu. yu ci ëpp moom boo ñëwee xale yi mën nañu laa defaral yu mel noonu. tële mel na ne maam lu sonal nit ñi la ndax koo xam ne da koo def ci même jour bi mën nga koo defal mu yéeg boppam wala day diire. déedéet tële bi dana dem ñetti fan 3 jours. dañ koy faj télé bi dañ koy faj spécial ndax télé bi dañ koy diagnostiqué mooy seet rab moo tax mu def loolu wala dañ ko takk xala wala dañ koo liggéey ndax am na jigéen ñoo xam fi ne am na loo xam ne fi ne bu ko jigéen takkee góor dootu demate feneen fu mu dem du nekk góor xam nga am na léegi bu fekkente ne kooku dañ ko def man bala may faj nit damay wax lu leer ana sa jabar laa lay wax nga naa mi ngi fi nga naa ma damay séq ma du ma man ma defal la mais yoroo jabar di ma faj lu tële du ma ko def man du ma faj loolu déedéet waaw gis naa yónnee benn waay bu nekk États-Unis amul jabar du ma tëdd tur bi mu ne ma sëñ bi garab kàtt man ko am sa jabar mu ne ma sama soxna mi ngi Sénégal ma ne kon looy fay tële waaw joxuma la ko ma ne ko li ma lay jox bu ma tey ñetti fan laa la wax yow di nga wuti jigéen mu ne ma ma ne ko bàyyi ba ñëw Sénégal ma soxla ko defal est-ce que laay kon ndax dafa efficace su ma neexoon boobu mën naa ko defal ne loolu du loolu parce que alxaqu min rabbikum wa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun ragal yàlla te li nga xamee nit ku baax di dàq julli
du dàq woor du dàq asaka du dàq def lu baax. dëgg la. inna akramakum indallahi atqakum yàlla ne ki gën ci yéen mooy ki ragal yàlla. wallaahi dëgg la. nit ki da nga koy wax dëgg. te yàlla tax. te nit mënut a mat. nit mënut a parfait. bu dee téeméeri nit laay ñaanal. du man ñëpp gis résultat de. mais xam naa ne man xëll. 99% yëpp gis na résultat. dëgg la. man loolu xam naa ko man. ndax du ñëpp a parfait. amul dëgg la. waaw lépp dañ koy jël jox ko yàlla suñu borom ne moo ko yeewee moo ko yeewee moom ndamoo yàlla képp moo ko war a def. moo tax ñun du ndamoo suñu xam-xam duñ ndamoo ci diw duñ xas kenn duñ wax kenn lu ñaaw duñ wax kenn lu bon. foofu lañ ko teg. kon mu mel ne loolu leer na naa ñëpp ñoo ko dégg noonu tey li ñuy tëjee émission bi nag mooy coow loo xam ne ñi ngi koy dégg fan yi donte amoon na bu njëkk mu xawoon a mel ne lu fay waaye fan yi mu jugaat muy lu jëm ci Adji Sarr ak président Ousmane Sonko maanaam coow loolu noonu en tant que yow kilifa diine en tant que borom xam-xam yow noo ko gisee ak noo ko jàngatee. lu doy waar Sonko ku ko nañ ko bàyyi. waaw. Sonko nañ bàyyi coowul Sonko li ci suuf teg ko ci suuf. moo gën loolu moom lu ko waral. dafa am ñoo xam ne dañoo am biddiw. am rawaan. am na nit ñoo xam ne seen rawaan. mënut a nekk fukk. Sonko rawaan mën naa nekk ay millions personnes yu nekk ci dëkk bi. rawaanam. rawaan day multiplier ko li wax tax duuna jawan. fii li mulki wala malakuuti dahra yàlla la suñu waxoon fi ñuy wax allah ko sama tur àgg na man Sëñ Tuubaa. dafa am ñoo xam ne seen i mbir day tourné di dem. yooyu wóorul. am na fu ma ko wax nag. dafa mystique wala maam daa am lu nekk ci moom ba tax moom loolu wala. xam nga dafa mystique. dama ko wax man. mais waaw dafa am nekk ci moom. mën naa ko wax. waaw te turam boo ko xadatee. ada turu Sénégal. na borom xam-xam yi dem xadat ko. ñu wàccee ko xool daf tëggal ko talsam ñu xool talsam ba muy génn ñu xool ko. nañ bàyyi Sonko. maa ko wax. maam yow nañ jël turu yaayam. xam naa ko. turu yaayam xam naa ko. nañ jël turu yaayam ak turu Ousmane Sonko xadat turu Sénégal. Sénégal 1101. nañ ko tëggal talsam xool rawaan ba muy génnee. maam turam ak turu yaayam moom rawaan bi muy génnee. waaw ak turu Sénégal xadat ko boole ko. xool rawaan ba muy génnee. kon yow da ngaa jàpp ne. bu leen doolu doyul. nañ ko def ba pare. jël ar-rijaalun wan nisaa góor ak jigéen. tëgg boole ko ci moom xool rawaan ba muy génne waat encore booba gën a mag sax. ñetti sin si tooy la am ñetti sin si tooy. kon yow da ngaa jàpp ne junni ñett mën a sin si tooy si. ñett la ci. Sonko ñett la ci. kon yow ni nga waxee mel na ne comme ñii buñ bàyyiwul Sonko li ciy metti ci ñoom lay jógee. ma ne. lu may wax ci baatin laa waxee na ma nit ñi déggloo ci baatin. yow jàppoon ne Sonko dana dem ba jiite réew mi wala kon. waaw xam nga loolu. la ma wax waxe olof laa wax. ndax yàlla suñu borom mooy joxe nguur. ndax moo ne. qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaaw wa tanzi'u mulka man tashaaw. yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layli. nguur da koy jox ku ko soob. ku ko neex. waaye nag bu la koy jox boo koy génnee ci yow da koy bëf. la wax boo bañee da koy bëf la wax bëf. jox ko sa morom. loolu moom mbiru yàlla la. dëgg la. waaw mais nag la ma xam te gis ko. wax naa ko jërë ngeen jëf. kon mu mel ne sëriñ bi dégg ngeen li mu wax loolu leer la naññi kon nag dañuy fas yéene tëj émission bi rek di leen fàttali ki ñu dalaloon mooy sëriñ Cheikh Niane sëriñ Bara Niane borom def gis nekk fii ci Cambérène 2 moom lañ seqaloon émission bi tey kon sëriñ bi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan. waaw ñu ngi leen di sant di leen gën a sant di leen gën a sant. te xam ne lépp lu ñu fi wax rek. bu jubee ndimbalu yàlla la ndax doomu aadama mën naa juum ndax nit matut ndax wala yasalu naas muxtalifuna lépp lu ci dëng rek suñu day doomu aadama la ndax doomu aadama matut di gën a bëggante di gën a soppal ñu jullit ñi ndax dañoo am loo xam ne kenn amu ko muy ab jullit waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum is kuntum a'daan fa'alafa bayna qulubikum nañ boole suñu xol yi tàppante comme ne miir yi birig ni muy tegante ci miir yi ba nekk am néeg nañ booleente xol bu kenn am xaj am seen Sëñ Tuubaa bañ nekk ñuy sa waa kër danañ ñu wax laa ilaha illallah mu ne ñu ne ko ñu nekk sa waa kër ñu ne ñi dul wax laa ilaha illallah kon képp ki wax laa ilaha illallah ne nekk sa mbokk jullit parce que innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum jullit mbokkum jullitam mooy mbokkam kon nag waqt bi xaajatan kullu muslim yàlla jullit ñëpp am jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu